am bari am ci ay comédien yu bari yu ñew dañu muju bañ da nga ca am lu bari am ci animateur yu bari yu bëgg ñew dañu muju bañ da nga ca am lu bari ci ki da ca bop donc bu ngeen ñewé tay ci kër gi and ak man tok Allah ci neegam bu neex bi nga xamni ku ne bëgg na doon ci denc Amina ko ndax la la bëgg bi nga démé Amérique li nga fa démon jëli ñu jox la distinction bo xamanteni tay ji bu la li dalul won defé na boy wacc aéroport Léopold Sédar Senghor ay caméra dañu lay dar té damay faral di wax naan bo nekké ci pré war nga fexé ba am fa woy wo xamni ya koy liggéel sa bop Sénégal yépp sét lu li nga mën defé na tay même bu amé ñu bëggul sax da nga def ñu gis da no xol consommer motax sax ñu mëna xam ndax mën na wala mënul donc bu démé tay ba États-Unis ñu lay sargal ñun dañu koy rafet li li du sa yëf suñu yëf la ah ñun ñi liggéey télévision Future Média té ñu ngi lé ci félicité bi nga démé nak ba jël ko ci la li am wayé téwul ñew nañu tay fessel ko ba ñepp gis ko parce que né nañu teranga adina beut ku ñu téral nak nga war ko mëna woné deug la lu deug té défé na li bamu la yobbo itam nékkon na lu reuy pour yow Amina reuyon trop ci man parce que néna la li mo dakk xaaliss tay buma yeggone ñu jox may dollar dama koy jëndal sama doom yéré jënd ci sëri ci ñew mu jeex mais li yaakar na fuma ko taf dinañ xamni xamnañ lima mérito ak lima def ci dëkk bi hein yaakar na Youssou Ndour mako ñëk jox muy ordre de mérite mag mako jox daw ñaatam sama sœur momako jëlaloon ren wa Gambie woluma joxaan mako ndiok malid wolu war ma londru jox mako ma am ci ñett yo xamantene yaakar na bu fi yemon sax jallo neex na bu anuto nak tank bu dem sax nak ñu war ma tam dem neena damay sant yalla parce que xam nga lu neex nit sax di nga mën nit ñi d'accorduñ yow nga xamni yow mën nga mais ken d'accordul mais man machallah sénégalais dañu ñak ci ñaan and ci ak man nak wa mu muy ñima bëgg décorer ak ñima jottu décorer ak ñima jottu ta décorer ñepp ma ngi leen di sant groupe ba fa nek muy wa adjara di sant ndiok malik borom londru mi nga xamantene ni mo taxone ma dem wa bañ ma doon décorer ni ba ndogal li am ma ngi leen di sant ñom ñepp buñ joggé ci koor gi amna itam yeneen ni émission yo xamanteni actuellement yaangi ci nek en tournage waye dama bëggoon nga wax ma li tax à chaque fois lu mu metti da ngay gëm ba continuer sa liggéey te ciow du jib man dal talent bi may dégager mi ngi fi xam xam bi machallah du fi jeex mais li ma yem moy dama bëgg yalla may ma wër dama gëjë wër ndax sa yu ma tambalé rek ba sénégalais jox ma bop rek dog ñew dog ñew té limay waaw lolou mënul ñak mënul ñak waye sant yalla tay yaangi am naka la koy tuddé tay yaangi tok di netali yoy yépp man dama am yéene ci sénégalais man kuma xol ci écran TFM bi xamné dama am yéene hein dama am yéene man bo mu fekké may histoire sax da ngay gis ci man talent day dégager ba ci ngadé ñu lay sul koor bi day yañ jappi di réen nga alors nek da nga ñuy berné frère bi toll do bi ma xol yu ba damay ragal sa gani daanu sa kaw gallo amul benn malade buñu mësé set ci ni légui vie ya sa xarit bi xal lañ ci bisi borom bongo yi nañ la xar ci bisi no bay sax dede xew yi kat non lañuy def dañ ci e law be ya borom bongo yi xare len ñu fele ci ma defal la nak tay ya sa o vip ya sa bu ñankatang bi meññ la wa ci nawer lañu nek tout vert waaw d'accord lo ci bolé ganar ken togatu ko te ciuju ndaw ne fi lepp loy def dang ciy def fi ciuju jabar sax boko tak da ngay tak mineur ciuju mineur la lañ dem wa ciuju bax te ki mutur gela ki ciox li la ki moy ramata ñil la legi comme dafa am régime bu muy suivre dama len di baye ngeen lek bu ngeen lekke ba nopi man fan la sa wañ bi nekké ah ka so ga nek ah da fa régime permis do ñu top de après le ndogu maintenant c'est le dessert hein ñu ngi tollu ci dessert bi té dessert mom bo ci tollé da ngay waxtane yu oyof alors bu féké yé da ngi ñuy dog jot tay dama sét ci Amina Poté fan yépp mu fébar ñu gujjon ko gis nak ci koor gi sédé yalla ku sétala envoyé message dé dako sédé nonu Amina Poté défé na tay ji buñu waxé ci yi la jot ak yi jota am yépp nga am yo léral da ci bax itam nga wax ñu fan nga jëm ak lan ngay paré
bay cheikh waxon na la ko sank neena la man damay ñaan chaque jour wala congé bi day continuer non congé bi du continuer ene say nak nga boole ci tapalé dé du am xamna sa jikko yow xam nga né yow sa bop say dara dula dal nga tok né da nga yow xam nga né limo ñaga naan ma di nga dé ci all bi ndax tono ñaga dama fébar yow xam nga né buma tuddé rek daanu na wallahi deug la té ñun suñu liggéey bi waxuma sax nit ku bon mais dafa and ak ciat dafa and ak mala bañ rek dafa metti waxuma la ak mala bëgg ben mala bañ rek dafa metti waxuma la ak 100 mala bëgg wallahi motax sank sama xol fess mané yalla nama yalla bayyi ma yeggalek sama sago ndax defaguma dara man ci milieu sobi wallahi defagoti dara man dama xaqandiku rek ñepp ni wa buma tuflé dañuy daanu sant yalla rek té buma yalla maye wër ak tan sénégalais yi ñom luma leen dig rek danañ ma xaan xamnañ dana ko def muy sétu bi samedi bu jot sétu bi duma ko bayyi rismoun djiz inshallah dañ koy reprendre rat dama fi bayyi publicité bi rek li am wallahi man dama publicité sama gargote publicité rismoun djiz man gis na publicité bi ñukoy dag ma may naw di wacc ci wa groupe saf loxo amna no duggal nonu wala lo wax faté ko gën na gi la la képpalon mëna to ko dé jogal def ko bako mais gën na gi mëna ko képp Ala tay cheikh sa émission dexine man dama waxo lañ ma numay nok ci sama dexine ay na peut-être nan dama koy dexine gis nga damay jël gën gi dal di koy kep jogal kep ñepp mën nañ ko def fa ñu ko kep ba dañu koy day ñew quoi ah rismoun gis day ñew daxin bi day ñew meilleur day ñew wa ma sha Allah mo noko sé mo naron jaaxal sénégalais nan ko képp ba jaaxal gis gënd rek képp man damay noko sama dax cour bi nga képp wala gënd gi ngay képp nokos bi ci bopam xam nga ci gënd gi lay né man buma la invité wala togal daxin damay képp gënd gi daf ci sama xaal yow la waxal yow la no ci accident té go sax no man kay ci ñu ñu ma yalla mussel donc émission yoyep da fay ñew inshallah mais dina ñew bu soobe yalla budul dara suñu ay kilifa gis nañu sacrifice ñi def pour kenn ku ci nek sa ay programme di gëna dox machallah quoi muy man muy yow muy kenen ak kenen te fi suma fi joggé dina séti ñeneen alors amna saxarit bo xamanteni gis nako mu ngi dogo yeksil muy papis gadjaga mom mo lay defal yu bax xam nga ñun chance bi ñu am moy suñu borom daf ñoo boole ak ay nit yu baax yo xamni bokku ñu ak ñoom nday ak bay waye fonku dañ ñu fonku bo xamni nit ñi bokkal nday ak bay sax amana taxawu gogu duñu ko mën ci ñun papis ki sa jigen la waaw ma sha ki sama jigen bokay defal lu ne waaw sama xar baax nak han sama xarit sama jigen sama lepp la mom franchement sama jappale dama won ay model mom fi lañu tok chaque jour dama ñew fi lañu tok ci negam bi diko talal bam na li lañuy ñew lu bari li may ñew lu inspiré ci bari ci mom ma mom fi lay nekk ci bindu ti yalla la yalla baye ak mom quoi liñ ko defal ni rafet na te xamna bi moy sax iñem loko defal ci lu rafet quoi sama franchement pa ni ku baxa bax ko am yeb askay sama boss ara ma baye cheikh tay ki salal la sama rek ngi ni ban daf ma sof xam nga mu sof li la dal ci mom daf ma dal ci sama ay mag ak sama ay rak dama ci am mag jo xamanteni Karim Diallo ño bokk nday ak bay waye daf ma fa ndaysar te xamna li dal Karim ci man mom moko dal ci yow ndaysar as dama blak sax ñokoy bok nena ko yow ak ba pare mu nena ko sof yow sax ci pet may boy yow no moy lolu quoi vraiment bu contrôler mais dafa neex quoi xam nga machallah ya ko yalla la fal ci ñewé ci kër gi fekk fi sa mbokk mom tam il faut mu wax quoi il faut mu def témoignage as waxal wa lolu deug la ndax li man buma ci wax sax dama ci contane dafa momay limay yegg may ëpp doole ndax lepp lo gis rek dafa am lu ko waral te mbokk du ka nga bokal walay doli ñaar moy man xam nga ma dakk doser senegal ñu ci sugrif ki ko ñu waxtaan man dama doser ba ben say sax mo wax rega ju ndax doser han may ramba dañuy waxtaan ndax li mom xeyna mom lañ ko defal ndax mais ñun ñoo ci gëna content famille bi lañ ko defal quoi ndax tubab neena le verbe le plus riche au monde c'est le verbe aimer nit boko beugé dang koy jappalé sunu digënté ak mom deug ci né ci xaluñu lem xaruñu ci mom deureum wax ko deug daf ñu yomb ci ñun
té baxna bax bo xamni ndax koy deug ni dafa bax rek ma xam dafa am fu mu jugge dag la yalla bu ko bokk ye wax man lol rek la amul duma ci wax merci sama rak shukran merci as et puis dañ lay gis tout temps peut-être ngay and ak vie hein dañ la dafa fété ci yow waaw té fété mom yambatul ci rew mi mom dafa ngiro ci yow dag la mom dafa ñew rek pant dafa ngiro mom dafa ngiro ah vie amina sa jigen ngay artiste way yow da nga djégué amina waaw ki dama koy baye ak yalla sumay wax ci poté baye cheikh sama xol day jog ki daf ma bëgg ba doler ma ba sénégalais xam ko suma démé ci yenn manifestation yi sax sumay journaliste la ñaan ni vieña bongo gor amina poté mom mo fétto ak man manit ma fétto non non la asgor day bëgg yego koy fay motax mani kuy bégal xol yi faaw ñu lay bégal amina ya ñu ngal sénégal légi buñu joggé fi dañuy séti kenen tojoti fa ni rek dañ koy baye mu noppalu comme dafa fièvre astaghfirullah dafa nek en convalescence tay nak dañu ñëwone pour dalal sa xel rek yalla la yalla dool yu wër yalla na nga wëy di andando ak ñun ñun ñi nek ci télévision futur média yépp suñu borom la fal ñu chat té baye ñu ak Youssou Ndour baye ñu ak ñimu ñu bolel ñu suñu ay kilifa té yalla buñu tass yakaru sénégalais yi reviens vite Sénégal nam na la mo taxone tay sa ay collègue ñi mënta ñew dañu wax ma yeggé yobenté bi set ci la donc dañu lay bayyi nga wax cadeau yu mujj ak message bi ngay jox téléspectateurs yi ak wa Sénégal bu ko défé ñu dem séti kenen contane na baye cheikh di contane ci sama yaay di ñaan yalla yalla bayil ñuko fi ba ñeggal yene di contane tamit ci ñi nga xamantene ni ñoo choisir sen télé TFM ndax TFM du fi jog té liñuy defit du fi jog inshallah rabbi bayi len ñu xel té gën ñu ñaanal té xamné ñi ngi ñew ak yeen ci yeneeni émission yu neex ak Amina Poté ba fi nekkon ak yañu len tamalon néna len man duma né poté bu bayes mais dama nan poté is back ma ngi ñew rek la len di wax inshallah rabbi amna yene bi xol bi mi ngi fi talent bi mi ngi fi ñaanal len ma rek wërgu yaram bi yokku ci katanu señ fallu ma ñew tok fi di remercier wa Amérique groupe adjara yima jox li ni duma baye kenn kep rek kumay setan rek mang lay remercier di remercier wa TFM nak surtout sama patron yi amul limite hein sama yaay Marie Amar lima nek Amérique yeb def accident mang ma yone khalis dima nemeku téléphone lama wo nema degna da nga def accident mais buma soñon doko wax sax ci journaux lu ci war da nañ ko def jikom la barki mohammed serigne cheikh amar koku mang koy geureum bu baax baye cheikh mais mo wax ci tout yi na da ngeen wax chaque jour ñu ngi koy geureum merci beaucoup ku bax la voilà donc Marie Amar mom ku bax la donc yo tamit ñu ngi lay gëreum bu baax alors merci à tous alors li set ci la won rek buma set ci tay Amina Poté ma ngi koy wax sank ba tay mu fi joggé dina set ci kenen comme ça li dess ci wéru koor gi buñu tollé comme tollu nañu légui nak ci wor sanni fu ñu woré ba sanni ben rek ndogo fenn amin donc ci période wor sanni bi yeb bis bu jot dina andando ak yeen fu ñu woré ba sanni rek kon doto
seeti kenn voilà day dootuma legui dama ndogu ndogu ji rek dañuy ndogu ji rek buñu fi joge dem fenen legui kon ñu ngi leen di gëreum bu baax merci à tous japp leen ni le meilleur reste à venir ci télévision future média continuer de cultiver la joie et surtout li tubab di wax garder les yeux bien ouverts ci suñu ay programme ndax yu baax ya ngi ñew qualité ainsi de suite amina poté itam mu ngi delsi ak yu baaxam en attendant ñu ngi koy ñaanal wër donc set ci le won rek buñu ko defalon tay ok kon ñu ngi dem.